sun papa ngi dund ay magama ngi dund dafa am lu new lu nekk ma lu newul ci ñoom wa kon luñ may ziar dem leen ngeen ziar ma ngi doxi seen soxla yi ngeen def ay protocole la bu ngeen toge wërma da ngeen may teunk su ngeen ma wax luma jariñ duma newul lu ngeen jariñ dem leen doxi seen soxla ma doxi seen soxla buma démé nak ba mu néma bu fi ñi ñëwote nañ ñëw ci yow bu bo wa ma recevoir leen bu leen ma duggal ci yi and nak bu ci wax ji amul and matatu ko te kat yalla ñu amé dé daw baren joxuma ci kenn tét wala dé solaluma ci kenn mbubbu ku ne yaangi lek di naan te joxuma lako kon ku ci acc sa yaakaar ci man yaakaar bo natas kon kil ah waxat ko deug la ku tok sa kër at joxuma la nga naan joxuma la nga lek nga jël sa yaakaar acc ko ci man bayyi ka lako doon jox seen sa yaakaar di natas lolu moy deug han waaw kon ñun gor gorlu ci jaamu yalla yalla mo fi nek alaaj maak loolu la jangale ci ay aljana ay seen biliyet gis nga ku naaw ci dawu ji ba dafa ni yem nga nit ñi picci dafa ñu la nawle parce que fekk nga len ci geej gi ku ci jema dox wala ngay wone karama ci kaw geej gi geej ni dafa tuñ la nawle ndax fekk nga len ci affaire bi du fofu moy nga def lila yalla tan karama mi ngi ci nga fexé ba muccu ci sa bakkan bu bakkan bëggé li nga fexé bëré ak mom ba daan ko def leneen karama ngi ci xif mar rafle tumuranke ñu talal la alal jo momul nga fexé ba génn ci Allahu akbar awle feewu la karama ne wa ci bi jamono bu ngeen demé gor gorlu leen ngeen jaamu yalla ku ci jël tariqa bi newuma bu ko jël ci xalé de ndax xalé mën nañ ko jox ijaza waye denk leen seen bop mak ni ci xalé yi tollu mag ñi wessu nañ ko ma ngi leen koy wax nak bu baax chef tariqa bi nak mag ñi legi mag lañu ñun ak yene maata jamono bokul ci chef tariqa bi koku seen waxu bop la waye cheikh waxul lolu mom te ngeen di julli tok ci kilifa muy waxtaan ci sal waxtu julli jot nga tok fa ndax xamoo noy def kilifa way xamoo noy def yalla yi mo fi ama li rafet ci suñu xel nak ku defé ni rafet na ci yalla joom nga ñoko rafetal de te yalla waxagul amu ci jaam bu dundu gannaaw yoonent bi fi ci kaw suuf yalla joxal na la bal na la ku dul yoonent bi inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka allah ma taqaddam min dhanbika wa ma ta'akhkhar yoonent bi rek ko deg denc nit ci bammel fe lañ ko denc ak am nañ ci yaakar fe suuf ci suuf rek la ben turu nit mo valable ci bir bammel man nabi yu ko doon sa yonent bammel na ku ci taxañ ci turu bay bo beugé wék sa bop ci serign djoum nga day wax deug day wax deug Allah akbar dalal ci yalla bay amadou bo démé na nga ubbi sen xel nit ñi wax len len li ngeen len wara wax def li ngeen wara def lolu mom moy deug bu ngeen ko défé ah ñu noppalu ngeen noppalu yalla leen yalla fay ngeen yalla sutural bu leen dugg nak ci jakkay yi di ray poussière diko def sen kanam yi dafa ne barké la ko def socc rek nga ciy jëlé yu yeb shirku la alay ma jambu yalla baxa am nañu yaakaar ci yalla ne luñu jaar la ci mom dana ca dem poste bi sa dañ ci jaar la wét ay poste ba nga wolu nak nga xamni sa lettre du fa réré sañ nga ko tan du tiwawon la bindé la ci poste bi la wara jaar bu la nexé dem bandar poste ko du deug waw jël rawdu bi di wër ak yoyu wër ak tawax da ci kaaba gala ñaan yalla nak ne ko yalla woor na ma ni man setu jotiyuma yi ci yow lima la moy mo upp fu lima la jaamu waye woor na ma ni sa jaam bi wolu na ma ngi lay ñaan nak ya yoro may mom yorul may ma ngi lay ñaan mom yorul may du maye waye yow yaay maye ni togn na bataay japp ci loxo ko mu yaakaar ci yalla pour mu xettali ko ci ci aduna togn ne nañ ko wax diw ñu ko waxe diw rek ta fek kok du dara ci histoire bi mu yëkëti ci kaddu ñu rus ko bayyi la du deug ni yalla nak samay mebe tek sama lepp mang koy jaar ci cheikh al hadji maak mu jëm ci yow jang la ngay ñaan ñaanal ko yalla mom cheikh al hadji malik ak kep ku njabotam te tedd ci luddul li boko defé señ bi ci shirku nga nek fi yalla newu fi ay jaama fi nek waaw ko la ni nak may xat aajo jaami xey suba doxi soxla fajr aajo jaami
ta amul ku dul doxé soxla nak ni ngeen tek leen sen xel waaw bu ngeen démé ngeen gor gor lu ngeen jaamu yalla ku ci jël tariqa cheikh ahmed amati ya nang ko fonk te bul togn te mandu ci lepp sama mam abdou neena bu la nit invité ñaral la soow daf ci miscat fleur d'orange sucre mew jël posan def ci neena jëlul xex ne ko nanuma rek yom na nanu mom mo jël soom def ko ci mom la neex lo jexu la di jexé affaire am du deug ngeen gor golu ta and nek ben dikko ju rafet nak ci nit du mom lañuy andek nit ndax li rafet rafet na ba nopi nit lamu mankelé ngay jël dugal ko ci sak mat teyé ko ko fi xép nan ko to sangara ba diko génné sa kër lamuy def soful yalla motax mu bayiko fu muy dund kon ku ne la nga am teyé ko waaw de ngeen ngeen gor gor lu bu baax yalla yalla nangu yalla barkel yalla sutural len Omar Gueye ñu may wax taxawa yam fay def yépp ak Ousmane Diaw waaw nonu rek la waaw waaw insha Allah waaw yalla len yalla dimbalé amina yalla barkel xalé yépp jaay Muhammad amna nak lu wolof yi wax bu ngeen démé ci kilifa yi ñu ñaan ñu ni ñaan du doy bu ko ca def do am bi te ñak ngeubalé nit lu muy def nako tek ci xam xam motax mané bëgn na luy rafetal ci suñu xel da ngay rafetal ci yalla cheikh ahmed soukayri ju néna parce que mbolo mu toll ni fu mu tafé ñu ni nañu ñaan xamo ñaan du yalla du ki wax ki ñaan lay nangul mais ki wax amina tax ñuy nangul mais aminu kan ci biir mbolo mi la yalla nangu ba bu déggé batam nangul ñi fi taxal xam nañ ko wa ñu paré nga ni brésal ma ñaan yalla néna ñak nga bi ta do am bi parce que da nga xépp sama aminu jam bu ma neubbu ci seen biir te yooyu mi nga am wala ñëw ci sëriñ bi dajale ay kurus nenañ ma ñaan sama kurus bi kurus kenn du ci ñaan da ngay dem ba bo deful naan kurus gi da nga dem ba diko jaamu naan kurus gi sëriñ bi def ci ñaan diko fonk te ko ay père bu daggee sànku tàllal sa loxo te ñaan kilifa yi dem nañu ba njaboot gi miin ko ñoom lu ñu wess doon ci wax waaye ñun mën nañ leen ko wax yooyu na ngeen koy watt nit da ngay dem ba kurus gi fa am foo koy teg sa kurus gi du dara bant la wala par ak lu mu mën a jar madd la kurus kenn du ci ñaan ci suuf ba koy teg dalla sa loxo ñaan ci yàlla te yooyu yëpp mi ngi am mi ngi am de mi ngi am te ci bakkan rek la tegu nag wala gis ay nit di ko def yooyu yëpp ngeen wattandiku ko yooyu nag bu ngeen ñëwee ba fii ah ñun lii moo fi am lii la ñu mën a wax moom lañ leen mën a waxit waaw di seedal sunu borom bu ngeen ko déggee dëgg nag kuñ ko wax nga nangu ko ki wax dëgg amul dëgg ki nangu dëgg woo am dëgg waaw du dëgg nii nag nañ ko ànde lii mooy àndu nawle lii mooy àndu jullit lii mooy àndu mbokk yal na leen yàlla fay ñu seen aajo yàlla xam na ko yal na leen ci yàlla fekk jaaye Mouhamad Mamadou dimbale nañu bu baax kuy dund sa dund di jeex bu la fi bàyyee ñu lay waxtaane mënuñoo wax ci yow ba àdduna tukki faaw ñu sos yéen ci bi rek la àdduna yëpp bokk jinne yi malaayika yi nit ñi jën yi mala yi foo ci dem am na fa tur ba ci biir ak Qur'an tudd fa Mouhamad Taha la tudd ak Yasin ci univers am bu nit ñi demoon ba jeex tàkk jinne yi jël bu jinne yi jeexalee njanaaw yi jël bu ñu jeexalee garab yi jël bu ñu jeexee doc yi jël lépp seede yonent bi ku dul moom di nit di dund fa sa dund yam kenn mënu la wax ba ngay dund ba àdduna di tukki moo doon nag kon li mu fa doon ëndee boppam mu indi fi yonent bi yal nañ ko yàlla fayal nañu yàlla yi ci barkeel ñëpp jaaye Mouhamad sallallahu alayhi wa sallam xam ne ñu jàng fatiha jàng salaat al fatiha yal na yàlla nangu yëpp incha allah amour jàngal fatiha salaat al fatiha dénk